mi ñëpp rek ñu xam ne nii lañ jukkee kon nag Mbàkke dañ lay jox kàddu gi rek su ko defee waxtaan wi ni ko ñi ma jiitu waxee woon rek muy yi ni mu doonee xewal waaye kéemtaan la itam kéemtaan kon moo dox boobu ci lañ bëgg déglu indil ñu ci ay bind bisimilah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sant nuyoo bi nag ñu ngi kiy jiital ki fi toogaayu sëriñ Touba muy sëriñ Muntaxa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko nuyoo bi ma leen di nuyu ñu ngi koy jaarale ci sëriñ Mbàkke Cuun mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk daara ji ci wàllu saytu wàllu kuréel yi lépp ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci koor gi mel ni comme ni ko sëriñ Saliou waxe woon léegi rek moom moo tànn ñu jëmale ko ci xasaayitu sëriñ bi ni mu nekk kiimtaan ak ni mu nekk xéewal waaw loolu nag kon day mel ni ñetti tomb rek lay doon kon xasaayiti sëriñ bi ak kiimtaan gi mu doon ak xéewal gi mu doon ci murid yi ni mu ko waxee léegi xasida suñ koy wax mooy wax joo xam ne dañ koo peese tollale ko ba nga xam ne ki koy dégg su koy dégg dana am lu muy def ci xolam ci misaal bu kuréel di jàng fi mu ne booy dégg wax ji du bokk ak wax joo xam ne nosuñu ko loolu moo tax sëriñ bi tànn woy ndax woy ni muy dugg ci xol bu ca boole nag lam ci dugal ci baati nag yu mel noona moo tax kon woy doon la kimtaan loolu nag xam naa dañuy tëb diggante yooyu ci jëmmi woy nattukaay yaag yëf yaag yu mel noona wante loolu suñ koy indi léeg-léeg li ñu ci jublu rek pour di ñu wax ne xasida yi sëñ bi kimtaan la nga xam jëmmi woy ci boppam ñi ko jàngati xam ko ni mu jafee nga xam ni def ak xasida lépp jaar ci yoon rek ni mu jafee benn juróom-ñaari bayit rek ni mu jafee sëriñ bi mën cee def lu toll noonu kon daanaka loolu rek bu ñu doon wax fi la kimtaan tàmbale waaye loolu lépp teewul moom mu xamle na li tax woy tege ci yoon ba ko gis yéemu ko nga xam ne bagage yi woy di àndal yépp dafa mel ni yàlla daf ko mooñaale moom sëriñ bi nee na an naxwu wal aruudu wal bayaanu shajiyati wali biha ayaanu nee na naxwu ak aruud ak bayaan loolu kuy jàng da nga ko war a xam nee na loolu dafa mel dañ ma ko mooñaale moo tax su woyee rek woyam du bokk ak woyu kenn shi'riya yanzajimu bil luzumi wa bi jinaasiya bisil xaysumi li ñuy wax luzum te ñuy jàng woy xam nañ ko lu jafe la nee na moom daa mel ni dafay ànd ak sama woy moo tax mu ne lam yanxu naxwiya wala arudi wala bayaani kadarul xaridi samay woy ak sama naxwu mooy grammaire bi ci biir lenn luy nuru ay nëx-nëx du ci am moo tax foo gis xasida ak sëriñ bi gis ay masque yu ci damm xamal ne ci ki ko bind la waaye moom na mu ko bindee amul du am lool mu ne ilaa maliki qad xuttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lughatihi nee na liggéeyal gi may liggéeyal yonente bi ci langue arabe di ko woy nee na def naa ci loo xam ne jommal na ñi nga xam ne ñoo gën a kawe ci arab yi ñi ci dàq digg arab gën a mën a woy nee na def naa ci yonent bi loo xam ne jommal na leen
bu njëkk moom sëriñ bi dafa daan ñee Kaab ak Xasaan ak Busayru ñoom ay woykat lañu woon yoo xam ne dañ daan woyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan leen ñee ak di leen yàkkawliku naan Kaabun wa Xasaanu wal Busayru qad barahum wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru Kaab ak Xasaan ak Busayru de ñoom raw nañ ndax seeni woy ay leer ak i secret la feese del waaye mujj na mu ne maag ñoom ñooyam fi mu toll aslamtu wajhi ilayka al yawma za xidamin liman gadawtu lahu Kaaban wa Xasaana jox naa sama bopp yàlla mi nga xam ne liggéeyal gi may liggéeyal yonente bi mujj naa ca léegi tolloo ak ñoom waaye diggante bu gàtt mu ne raw naa leen raditu an il mawla wa an xayri xalqihi wa fi matihi jaawastu Kaaban wa Xasaana gërëmloo naa yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën ci kuñ bind yonent bi nag nee na tagg gi ma koy tagg ci laa dépassé Xasaan ak Kaab nga xam ne loolu kon day mel ni dafa nekkoon ci seen ginnaaw ba mu yàgg ni ñuy doublé rek ni oto yi doublé mu klaxonné leen ba mu yàgg mu làng ak ñoom ba mu yàgg mu ñëw ci seen kanam noonu la leen jiitoo jàll ba àgg foo xam ne nag ci mayu yàlla ak njariñ ak xam-xami baatin mujj suy woyati léegi yàllaa ko naa woyal xam nga bari na ñoo xam ne dañuy woy ngir wane seen man ak woy wala xañ na woye neex ci ñoom waaye moom day mel ne lisaanul xaal moo ko naan woyal lisaanul xaal ci tàmbali bi day mel ne day am lu koy wax ne ko jugal nga woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala lisaanul xaali li alif bila taraddudin fallaahu minka qabila mu njëkk lisaanul xaal mooy day mel ne luy wax ak moom naan ko demal nga woy bul ci am leen looy nattable ndax yàlla nongul na la fi ne loo woy yàlla nangu ko waaye mujj na lisaanu xaal boobu nekk kàddu guy wax ak moom yàlla di wax ak moom direct qaada li sadri al alimul kutuba bi xarqi aadatin wa qaala liktuba yàlla mi nga xam ne mooy aji xam ji mujj moo jël li ne ci xam-xam yi ne ci téere yépp dëxañ ko ci sama dënn ne ma léegi bindal nga xam ne kon loolu weesu na lisaanul xaal léegi yàlla jël mbindam mu def mbindam muy li ko gënal moom yàlla ci mbooleem li ñeneen di bind mu ne àgg na foofu nga xam ne li muy bind moom nee na moo gënal yàlla leneen lu keneen di bind qad jaala al ilahu xatiya ahab ilayhi min kulli kitaabatin tuhab yàlla def na ci sama mbind loo xam ne moo ko gënal mbindi ñeneen moo tax mujj ñeneen ñi ci ñëpp sopp mbindum sëriñ bi tàmbalee ko ci borom xam-xam jamonal teel wala yi ñëpp mbindum sëriñ bi di jeexital ci ñoom di dugg ci seen xol tax mu ne wa huwa allazi qad xabaani bil muna karaman rabbi bihi wa bi xatti yunshitul ulama yàllaa ma may li ma bëgg ba noppi nag sama mbind mii mu di ci sawarloo boroom xam-xam yi boroom xam-xam yi ci la ñuy yëgu cawarte ci la ñuy sawar ci di ko jàng bu njëkk boroom xam-xam bu boroom xam-xam bindee day mel ni da koy soxore da koy iñaane da koy critiquer waaye mujj na léegi man sama mbind nee na dañ koy yàkkawli ko tàmbalee ko ci ñene ci agronome ñëpp ay boroom yi xam-xam lañu woon ndax dañoo jàng ba jeexal doog a jébbalu ci moom jéggi nag ñeneen ñi ci ñëpp bari na ci ñi ñëw jaayanteeg moom ay xasidaam lañ gis ak i mbindam ak i waxam doyloo ko mu doy leen seen diggante ak seen borom kon loolu mooy xasida xéewal la aaya la kon xasidaa ngoogu léegi nag xasida nu mu nekk xéewal sëriñ bi ci boppam mooy xéewal naar yi bañ koy tagg gànnaar dañ ko ne innama cheikhu ni'matun an'ama allahu bina ayatan min al ayati sëriñ bi xéewal la goo xam ne yàlla dañu koy xéewale ba noppi mu boole ci nag di kéemtaan nga xam ne ñaar yi nga boole muy xasida yi kéemtaan la xéewal la naar ba loolu la ko
daf ko ne xéewal nga kimtaan nga moo tax kon lu mu bind xéewal la kimtaan la nee na wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za naf'in bila darari yàlla daf may dimbali ndimbal loolu nag moo tax nit ñi topp ma ci fu ma nekk bu ma nekkee ci géej gi ñu fekk ma fa su ma nekkee ci jéeri ji ñu fekk ma fa ma doon koo xam ne nag njariñul kese laa lu àndul ak lor za naf'in bila darari moo tax xasida yi bi mu ñëwee mu séddale ko ñetti pàcc loo xam ne daf ne mooy li jiitu géej gi ak lim def ci biir géej gi ak lim def ginnaaw géej gi lim def lu jiitu géej gi nee na yàlla nanguwu ko li ci biir géej gi nee na li ëpp ci moom diggam ak boroomam la moo tax mu suturaal ko denc ko li ci ginnaaw géej gi nag moom la digle neen moom nañ koy jàng waaye ñu bàyyi xel ne li jiitu géej gi waxul ne bu ko kenn jàngati daf ne rek yàlla nanguwu ko waaye ñàkk a nangulu sëriñ bi yemul ak ñàkk a nangulu keneen loolu nañ ko bàyyi xel li sëñ bi xool ba natt ko ne yàlla nanguwu ko day mel ni ki gën a sell gën a baax la ko yàlla nangul mooy tollu li yàlla nangul sëñ bi moo tax kon ak ñàkk a nangulam bu mu tax ñu bu waxee loolu ñu bàyyi li jiitu géej gi ndax ku ne xam ne ne Matlabul Fawzayni kilifa yu bari dañ ko daan diglu ñu di ko jàng Tuhfatul Mutadarrin Sindiidi yooyu yëpp lu jiitu géej gi la waaw kon yooyu daf ne néewul bu ko kenn jàng waaye daf ne rek yàlla nangu ko yow nag yaay xam moom la ko yàlla nanguwulul ndax moog la nangulul keneen ñoo yem wala waaw dama koy misaal gaañ yi léeg-léeg mën na leen fi ne boo xoolee ñiy dem ci réewu tubaab yi di jëli di fa jëli ay bagage di ko ñëw di ko jaayaat li ëpp ci bagage yooyu tubaab yi dañ koy jëfandikoo ba noppi bu ñëwee fii day mel ni lu bees te fekk ñoom noppi nañ ca loolu rek misaalum ku jege yàlla bu ko yàlla nangulul ak ku jegewul lu ñu mel te mel na ni sax loolu bi mu koy bind ginnaaw bi am na yeneen yu ko yàlla xamalaat ne ko lépp nangu nañ ko léegi wax na ne rafa'a ma shakartuhu min asasin rafa'a shakurin fi intihai masasi nee na yàlla li tàmbalee ci asas soriwul ak at bi mim kii mim taxawalee yoon wi waaw ci 1800 yi la li tàmbalee foofu ba ci masasin moom itam ci njaareem la nee na loolu lépp yàlla nangu na ko kon xam nga li mu waxoon fee ne lee nanguwuñ ko xaj na booba munabbihan fi zaaka amal lasasin booba suñ borom xamalagul ko ne ko nangu nañ ko booba waaye ginnaaw bi xamal na ko ne ko lépp nangu nañ ko léegi moo tax mu ne yaaman jamia xidam yi taqabbala yow mi nga xam ne sama liggéey bi yëpp léegi nangu nga ko soo demee ci xasida googu mu tënki wa allamaka maalum takkun taxalamu wax na ca ne taqabbala allahu tabaraka wa taala min katibi hazihi alxurufi maa katabahu min aami jaysasin ila inqidaai shahbaani jamsasin wallahu ala ma naqul wakil yàlla nangu na li tàmbalee lim bind ci amu jaysasin ba ci jamsasin jaysasin mooy 1895 li tàmbalee foofu ba ci jamsasin du sori 1925 nee na lépp yàlla nangu na ko kon kooku ñàkk loolu bu ne yàlla nangu ko woon xaj na booba itam fekk na lii xamalagu ko woon waaye xam na ko xam na ne léegi lépp nangu nañ ko yàlla def ci xasidaay mi njariñul àdduna ak alaaxira njariñul àdduna ak alaaxira suñu boroom defal na ko ci xasaay bi ki bëgg àdduna yi kese mi ngi ci xasaay bi ki bëgg alaaxira mi ngi ci xasaay bi ku bëgg ñaar yëpp mi ngi ci xasaay bi moo tax mu ne yaquudu li manaafial bil buldaani xatti bila azan min al abdaani yaquudu li manaafial buldaani xatti bila azan min al abdaani
sama mbind mi muy sama xasida yi damay xëccal njariñul réew yépp fu njariñ nekk ci ay réew xasida def koy xëcc mu ñëw. mu ne waaye njariñ yi nag bila azan minal abdaani maanaam benn lor nekku ci. xam nga boo xoolee léeg-léeg nga gis kuy jëfandikoo turu yàlla wala muy werd dara mën na koo jariñ waaye lora nga ci biir moo tax gone yi léeg-léeg mën naa leen werd ak wéradi ñoo bokk nuñ leen di binde sooy jur turu yàlla te xamoo noo koy defee man na la lor waaye moom nee na xasida yi benn lor nekku ci bila azan minal abdaani xasida foo ci gis ku ci lor rek xabale ci ni mu ko jànge la wala ni mu ko jëfandikoo waaye moom naturellement amul benn tàngoor wu ci nekk wu mën a lor. laata muy dem ci géej gi boo xoolee xasida yi jiitu géej gi lu mel ni Matlabul Fawzayni yu mel noonu yëpp ay ñaan la formule ñaan la ko doon def waaye bi mu jugee ci géej gi li ci ëpp du ñaanati day wax li ko yàlla lam doon ñaan yàlla may na ko yooyu rek xéewal la. soo xoolee fatxul karim al akram defe naa noonu la tudd mooy xasida gi nga xam ne moo Matlabul Fawzayni soo ko xoolee benn lañ defe naa fan yi ñu ngi koy jàngal sëñ bi sax fatxul karim al akram noonu la tudd xasida googu soo xoolee lim doon ñaan ci Matlabul Fawzayni lépp dafa mel ni daf ko indiwaat wane ne yàlla may na ko kon loolu mooy ñaan yi mu doon ñaan yépp lu jiitu géej gi ginnaaw géej gi yàlla nangul nag ko. nee na ci mbind yi xasida yi yonti ilaahuka fi xattil wara minanin salla alayka allazi yughni ani talabi nee na yonente bi yow sama mbind mi yàlla mi ngi ci may mbindeef yi ay xéewal yàlla mi ngi may mbindeef yi ay xéewal ci mbind mi ma lay bind mbind mi may bind di la ci tagg nga xam ne kon xasida gis nga xéewal yi. nee na kullu saidin qad raa qasaidi bil i'tiqaadi faaza bil xasaayidi nee na képp koo xam ne xool nga sama xasida yi sa xol sedd ci nga gëm ne lii ni ma ko waxee ni la ko yàlla defee nee na da nga am xéwal. am na menn mag moo xam ne daf ko bindaloon ab kaamil moom sëriñ bi kaamil bi mu ñëwee jox ko sëriñ bi xool kaamil bi mu rafet lool mu ne ko yow de mel na ni man nga alxuraan mu ne ko lool mu ne ko fa nga jóge ñi ko daan bind ñaata lañ leen di jox maanaam ñaata ngeen di wecc koo kaamil mu wax ko lim ba sëriñ bi bind aw kayit boole ko waa ji ne ko boo demee ci Masamba Jóob Saam xam naa sorewuñu woon fuñ dëkk soo demee nga jox ko kayit wi di jox ko kaamil bi waa ji nee na bi mu ñëwee jox sëñ Masamba Jóob Saam kaamil bi jox ko kayit wi sëñ bi bind fekk sëñ bi dafa bind ci kayit wi ne ko Masamba ndaw li bu ñëwee teralal ma ko bi mu ko joxee kayit wi mu xool kayit wi génne lim bu takk ci ab xaalis jox ko borom kaamil bi daal di jël kaamil bi delloo ko téye kayit wi sëñ bi bind loola nag yéem waa ji lool bi mu ñëwee nettali ko sëñ bi daf ko ne dama laa bëgg na woon rek ne njariñul àdduna ak àllaaxira mi ngi ci man loolu rek laa jubloon ci yabal gi ma la yabal foofu moo tax ñi ko daan bindal ak ñi ko daan jàngal yëkkati ku ci nekk dalay fonk teg la foo xam ne nga xam ne ñiy bind kum ci ne demal bind nangam bu naree am gàllankoor sax dana ko jaral jëfandikoo karaama ngir gàllankoor ba dañ mbind ma àgg sëñ Mur Lamin koy jëm mooy mas na koy bindloo ak xasida aw wànneen dal ko bi mu ko woowee mu ne ko wànneen wi de moo teem ma àggale ko mu ne ko waxal wànneen wi ne ko bàyyil bayti taalibe jàmbur mu wax ko mu ne ko demal bind ko nee na bi mu génnee dafa mel ni dara mosu ko dal sëñ Ibru Buuba Faal
mas na koy jàngal mawaahibu boobu nag bokkul ak bii mooy bi ñuy wax nushatul ashiq bu njëkk noonu la meloon. nee na mu koy jàng ba mu yàgg mu yebal ay ndaw ne leen yëkkati leen ko tungam ko nee na ñu tungam ko mu ne kuy jàng xasaay noonu lañ koy def ñu tungam ko ba mawaahibu bu jeex ñu doog ko wàcc. mas nay jàng ba mu yàgg sëriñ bi ne baraak sàngam la fa ne ci ay bagage nañ ko dindi yut ko muy bagage yu bari ñuy dindi di roñ di ko jox ba bagage yi jeex mu ne nañ dajji baraak bi yóbbul ko. nga xam ne kon noonu la fonke woon xasida. koo xam ne itam nga xam ne yow àgg ci yàlla ak jege ko ak fóot sa xol moo la itteel soo ñëwee loolu da nga koy fekk ci xasaayid bi. ku bëgg xam-xam da nga ko fekk ci xasaayid bi lépp daal daf koy jël dugal ko ci biir. moo tax mu ne lii saaqa maa yawaddu man xara waxat radiyani sarmadan bi la saxat ñiy jàng ka bind li ñuy ngéejoo am nee na loolu yàlla daf ko jël jox ma ko. waaw doomi soxna yi li ñuy daw di ko wuti nee na yàlla daf ko jël jox ma ko. farat manaafi'ul ulumi bi nusuus lii bi shuruhi wa li ghayri al lusuus njariñul xam-xam yépp ak saraaya ak texte ak lépp nee na yàlla daf ko nee na loolu moo daw wut si ma. mu àgg sax ci ne wàlli yi sax ci boppam li ñuy daw di wuti nee na loolu mi ngi daw di ma wut si farali mi ngi daw di ñëw ci sama xasida yi. farali nazmi wali nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama ñoom ñëpp li ñuy daw di ko wuti nee na yàlla jël na ko mu daw wut si sama xasaayid yi. mu ne yaquudu xatiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzahzihan kulla marid ila siwa muallami yàlla kiy jàng xasida yi nee na xasida yi daf lay wommat di la yóbbu ci yàlla. lépp loo xam ne nag luy fakkastal nit ki wala muy dox diggam ak suñu borom te loolu iblis moo ci jiitu nee na daf lay xasida yi daf koy falang muzahzihan kulla marid ila siwa muallami. mu ne sama xasida yi wuutu nañ ngànnaay wuutu nañ it dem ci nit ku baax di ci wuti dara nee na soo ko yoree doy na ngànnaay maanaam kaaraange la doy na itam lu baax jërul ngay dem fenn di wuti lu baax. naabat kitaabati ani silaahi wa an mulaqaati zawi salaahi sama xasida yi wuutu nañ ngànnaay wuutu na dem ci di fréquenter ku baax ndax nee na loolu la nga fay wuti lépp mi ngi ci biir. mu ne yu wasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama aghna sama xalima yi muy sama mbind mi day àggale nit ki ci yàlla nga xam ne du jar ay xalwatoog dara. yaquudu xatti lil ilaahi al qaahiri kulla muridin bi munirin baahiri sama mbind day àggale ci yàlla bépp murid ndax leer gi ne ci biir te nekk leer goo xam ne munirun baahir la baahir mooy lu leer gu yànj ni mu ko ñaane woon ci nooru daaray ni rek waccal fuyooda kalkali munira qulubi xisbika wa astia noora moo ne defal liy jóge ci man ci ak leer di dem ci taalibe yi doon leer gu yànj moo tax bi munirin baahir uniiru qalba zaliki bi zahirin wa mubhami mu ne ilaa tawaalif yaquudullahu asraara laa ilaha illa allah secret laa ilaha illa allah yàlla mi ngi koy def ci sama mbind yi lij max jamia ma tafarraqa lada xatti min alxayri wa safil xalada mbooleem lu tasaaro woon ci ay yiw suñ borom dajale lépp nga def ko ci sama mbind yi nga xam ne sooy jàng xasaayit lépp luy ay turu yàlla wala sikar wala lu baax jàppal ne mi ngi ci biir sëriñ bi daxañ ko ci biir xasaayit jaawartu xasida jaawartu benn bis muy waxtaan ak am naar ne ko am na xasida gu ma génne fan yii de goo xam ne ku ko mokkal dem àjjana naar bi ne ko anamu mu ne ko ma nga ca Mud Lamin Jóob Dagana
naar bi ne ko kon de dinaa ko mokkalal ko samay doom mokkalal ko samay baay lu ne lim famille yam bépp sëñ bi di ko reetaan. muqaddamatul amdah ci xaside yi mu dencoon ne wërta génn ci la bokk waaye benn bis la ko won sëñ Amsatu Jaxate sëñ Amsatu ne sëñ Amsatu nag ne ko moom mii de muy muqaddamatul amdah aw sàll la sàll mooy aw fas bu baax aw sàll la ci ku man nga war nee na bi ko sëñ Amsatu xoolee ne ko lii de moom xam naa ñu fexewaan ba fere yi jot ci baax na mu ne ko déedéet moom kon daal li ñuy man mooy da nga koy téye jàng ko fii ak wax ko ab diggante bu gàtt loo ci mën a mokkal nga xam ne mooy seen muur loo ci jot mokkal nag nga indilaat ma sama téere nee na waaye yàlla dimbali ma bi ma demee beru tuuti rek ba ma ñëwaatee tari ko ci moom nee na nga xam ne bi ma taree ba agsi ci bunt bu mujj bi te defe naa mooy buntu miim nee na ma tàmbalee nakk-nakkal nee na fu ma nakk-nakkalee mu gàggante ma ba xasida gi jeex nee na mu ne ma kon mën ngaa dem bind loolu nga mokkal muy xasida gi lépp xamal nag ne ku ci jàngati bis ni ki tey ku ko jàngati lu mu ci am da nga ci am tiyaaba ndax yaa tax mu feeñ nga xam ne sëñ Amsatu Jaxate moo tax muqaddamatul amdah feeñ. kon xasida nan la nekkee kiimtaan xasida yi kiimtaan la ci nee na karaamati xattu yaddi waaye kiimtaan la ci bariwaay gi bariwaayu xasaayit ndax li ci feeñ fi mu ne soo xoolee li feeñul moo ëpp ñu ne mas na wax benn bis am na ñu wax ne sëñ Caayaa ko Jóob la ko waxoon ne ko xanaa bariwaayu xasaayit yi yéem na leen lool ñu ne ko waaw mu ne moo ne li feeñul de li nga xam ne xool naa ko ba xam ne suñu boroom nongul na ma ko ma suturaal ko denc ko moo ëpp li feeñ kon loolu bari na nee na yaquudu nii li kasrati alqasaidi kawnuka indi muksir alfawaidi nee na boo gisee sama xasida yi bari yow suñu boroom say njariñ a bari moo tax ndax moom lu ko suñu boroom defal rek daf koy bëgg a sant moo tax xasida yi bari waaye li ko yàlla defal moo tax xasida yi bari nit ak moroomam jaamam képp bu la teralee faaw da nga wax faaw nga sant ko mooy fàttaliku benn bis sama waajur sëñ Moustapha Absa benn géwél ñëw fa jamonoy tabaski di sàkku am tabaski mu jël xar bu mag jox ko jël enveloppe boo xam ne la ci nekk bari na lool jox waa ji ne ko jox ko mu jox ko géwél bi ne ko nag waaye ne ko mën naa daal dem rek bi mu ko joxee mu xool enveloppe bi dara it nara dem ci mu ne ko ne ko mën naa dem mu ne ko déet du ma dem nag sëñ bi faaw ma wax waaw faaw ma wax nag waaw loolu mooy yaquudu nii li kasratil qasaayidi kawnuka ayni muksirul fawaid yàlla bu la defee am na loo xam ne bu la ko defalee faaw nga wax moo tax xasida yi bari moom moo waxal boppam ne looloo tax xasida yi bari nee na njariñ li ko yàlla jariñ dafa bari kon ci wàllu kiimtaan gi xasida bu demee ba àgg ci aras di yëngal aras loolu kiimtaan la iza katabtu tazza arshul baaqi wa sabahat malaa'iku tibaaxi loolu foofu kiimtaan fa la mën a yem xasida bu demee ba mën a muuñ loo yonente bi fa la kiimtaan mën a yem iza tabassamal muxtaaru fii jinaasi bu demee ba bégloo yonente bi fa la xasida mën a yem fa la kiimtaan mën a yem yasuru rasulallaahi xatti bi mawlidi sama mbind day bégloo yonente bi su demee ba àgg ji di faagaagal ay noon foofu la xasida mën a yem foofu la kiimtaan mën a yem nee na bu bàyyiwul woon mbind mi muy bind kon noon yëpp dañuy faatu waaye nee na jéggal naa leen ngir yàlla waaye mujj na buy bind rek ñuy faatu kon loolu kiimtaan la
mu xamle moom sëriñ bi ne mbooleem li nga xam ne moom la bind suñu boroom yëkkati na ko yóbbu waaw yëkkati na ko yóbbu ko ci alxadra al ilahiya maanaam ca péyam loolu nag foofu la kimtaan mën a yem loolu xam naa comme dañuy bañ a guddal rek xam naa njàng mi moo gën a ëpp solo ci dañ ci bañ a gudd ba ëpp waaye wax na ko ci ay barab ku ci am téere sëñ Modou Lamine Diop Dagana bi ñuy wax alminaxul miskiya leeral na ca loolu da ngay gis ba booy jàng xase ngi rafon lu bali rafon war fax wasidiya baax da rafi ab kaara sakooru raafi baatub rafon boobu loolu xasida yi dafa am benn bis mu yeex a julli si ci njaareem mooy tolloog at mi mu diglee màggal gi sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na bi mu jullee suba ba noppi la leen wax ne li tax ma yéex a ñëw mbind yi ma bind yépp suñ borom daf ko doon yéegal di ko yóbbu moo tax ma yéex a ñëw loolu moom sëñ bi bind na ko gis naa fu mu ko bind wax ne loolu li mu bind ci rafaxa ma katabtuhu min asasin rafaxa shakorin fintihaa i masasi li ma bind lépp mu tàmbalee ama assasine ba ci masas mooy at mi mu digle màggal gi lépp nee na suñu borom yëkkati na ko yóbbu boobu yëkkati boobu benn loolu kimtaan la moom ci boppam itam am na fu mu wax ne moom jëmmam ci boppam lañ yëkkati moom jëmmam ci boppam ne safaaliyal baqa azol baqaay wa kaana li bi rafi zartiqaay yàlla mi nga xam ne mooy zol baqaay mooy ne cas sama jëmmu yóbbu ko ba ci fu sore ci asamaan yi juróom-ñaar yooyu nga xam ne loolu ak lii sorewuñ noonu mu yëkkatee jëmm ji ni la yëkkate ay darajaam ak i maqaamam rafaani rafi rafan xafada man saa taqaddumi fan xafada yëkkati na ma yëkkati goo xam ne ku sama yëkkati naqari sag suufee fa lay tàmbale nga xam ne kon soo xoolee baatu ba rafu boobu muy wax sakuru rafia da ngay gis rafu foofu loolu bi mu nekkee ci géej gi la ko tàmbalee ñaan pour yàlla yëkkati lépp yóbbul ko ci kaw foofu war fax wa zidniya baax da rafi shakkaara sakuru rafia boobu ci géej gi la ko def waaw loolu nag bi mu ñëwee ba dekk njaareem ba ci masasin ci la ko yàlla defal rafu boobu noonu loolu boo xoolee alxuraan ilayhi yasxadul kalimu tayibu wala amalu saalihu yarfahu maanaam jëf suñ ko xoolee ba mu valable yàlla moo koy yëkkati yóbbu ko loolu mooy tolloog loolu noonu li mu waxit ne maanaam rafaani rafaan xafada man saa o taqaddumi fat xafada yarfahu llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin li mu waxit ne moom yëkkati na jëmmam ba mu dem Seydina Isa bal rafahu llahu ilayhim am na beneen raf boo xam ne nag boobu duma ci tugg moom bind na ko mi ngi ci diiwaan yi nag wax na ko ci kii waaye am na ci loo xam ne deesu ci waxtaan deesu ci dugg kon ci gàttal laal xam naa comme waxtu wi xat na te kii ne yaakaar naa ñu ne ci njàng mi gi mu gën a wa axiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah